ñeent fukki simili ak juróom moo bootu ci midi mbokk yi rafetlu ànd beeg suñuy programme ci ITV dal leen jàmm ci jotaayu njolloor si li ci gën a fës ñu fas yéene ko jukki bokk na ci nag nawetu batub ren 2021 ñu ngi ci wàccaay li ONAS office national assainissement lëkkaloog commune yu Sénégal ngir rek gën a ñongal nekkinu askan wi jamonoy nawet gi jumtukaay ak i matukaay yu am solo ñu daal di koy jël ngir moytandiku lépp loo xamante ne jëm na ci wàllub mbënn ak li xewoon daaw réewuk Sénégal rawatina gox yu mel ni Kër Massar daañu ci ànd ak Mamadou Dieng ci biir xibaar yi. ci biir xibaar yi daañu àddu itam ci lu soxal wàllub napp gi ak ndaw yi nga xamante ne dañuy faral di ànd ak ñoom dem géej ñuy faral itam di nemmeeku ne yi la ndaw dañuy ñàkk seen bakkan ci waax yi loolee nag ana lan moo ko sabab ana lan moo tax itam way jur yi di ànd ak ay tout tànk ci géej gi ndax mënta am yi saafaraay satu kan demoon na ca plage bu Yoff daañu ànd ak moom itam ci biir xibaar yi Baba Ndiaye daañu ànd ak moom itam ci jotaay gi ci njeexital yi li yéene kaay yi xëy fasal tey jii yemook alxamis ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril atum 2021 mbokki bisimila ci jotaayu njolloor si mbokki gannaaw ba ñu leen nuyoo jotaay gi dañu koy doore ak ndaw yi nga xamante ne dañuy faral di ànd ak ñoom dem napp gi ci géej gi ñuy nemmeeku ne itam bëri na ci lim koo xamante ne dañ ci ñàkk seenu bakken ana lan moo sabab nag ñi nga xam ne ñoo di wayjur yi di ànd ak ay tout tànk dem ci géej gi ndax li di mel mënta am saafara ca plage bu Yoff ay nappkat daan nañ cee àddu ci reportage bu Aïssatou Kane. Yoff Tongoor gaal yi door a teer kenn ci nappkat yi di wuyoo Moussa Ndoye di mettitlu génnum àddina ndaw yi donte jàpp na ni ab métier la te lu jaadu la ndaw yi di ci yëngu. waaw loolu moom dañ koy duddee njaaxare rek njaaxare parce que bu yàggul rek am nañ ci benn choc bu am fii à côté je crois 3 personnes xaw ma 4 personnes même famille ndax seeni ñaari yaay ñoo bokk ndayax baay ñoom ñëpp dema waaw mais gune yi tamit dañ leen di dugal géej pour ñu jàng métier ndax fii booy su bare bi ñuy dugg géej ay xale yu ndaw lañ mënoo wax ne lu anormal la non lu normal la. ñu fekk ko ci gaalam borom kër gi nanguwul tontu ci laaj luñ ko laaj. léegi mën naa indi sama kii ñu waxtaan ci bu faa nga koy yóbbu ci géej yooyu noonu. yéen kay da nga war a laaj géej gi kay lu ko tee am jën ak yooyu kay ngeen war a laaj kay loolu moo war gën nekk débat bi. moom mi di nappkat ak di doomu nappkat Ibrahima Gueye ngi ñuy xamal ni day dem géej ak doomam bu am fukk ak juróomi at mu ñuy. waaw xam nga fu mu ne nii mool boo àndal moom nga amul moo waral amaana kay nga jël sa ay doom di ànd ak ñoom. instant boobu noonu nag jàng respecté wu ko woon dafa daan daw rek. soo leen waxee jàngi leen doon naa la jàngi naa nekk si beneen wet dem ba xam nga doo leen waxee jàng doon dem ne papa man damay dem géej quoi loolu nga obligé di yóbbu leen soo leen yóbbu jooy dañuy nekk si kër gi di jooy wala nu ñëw yow suba di ñëw di jooy. moom mi lay nappkat ngi ñuy xamal ni bateau yi rek ñoo tax ndaw yi di dee. wallahi yàlla xam na ni ñi see xamante ni seen ay yoon noo ci des saxaari li si ëpp saxaari la. kan. wetu maaru géej ku góor kii am fanweer at ak ñeent ab rescapé la ñaari yoon mu naroon ñàkk bakkanam ci biir géej Moustapha Mboup day faral di ànd ak ay ndaw muy ñaax nappkat yi ñuy farataal sarax. ñu ma sensibiliser leen pour ñuy bàyyi xel sarax di génn sarax waaw ndax parfois ñàkk joxe sarax mooy indi yii yëpp. waaw loolu da lay protéger waaw loolu da lay protéger aussi da lay aar. 2020 ñeent fukki ak ñeent ndaw ñoo ñàkk seen bakkan ci biir géej gi ngir am donn ak wàññi seeni jafe-jafe waajur yi tàmmu ànd ak seeni doom ngir ñu mokkal boobu lay métier.
Aïssatou Kane kuréel bi nga xamante ne moo ëmb ay liggéeykat yu yëngu ci autoroute à péage bi ñoom nag jamono ji dañoo mere ba futtu ki nga xamante ne moo di seen njiit la ko sabab nag liggéeykat yi ñu ne nag anam bi nga xamante ne moom lay dàkkee ay liggéeykat ci bërëbu liggéeykaay ba jaarut yoon ba noppi nag anam bi nga xam ne moom la ñuy liggéey itam sàmmontewul ak yoon ña ngay sàkku itam ñu gën a joyanti seen nekki na ñoom liggéeykat yooyee nekk ci autoroute à péage bi nam nañoo nag dugal ab préavis de grève bu fekkee ne nag saafara judduwul ci seeni ay jafe-jafe Mame Seynabou Babou Fall. délégué wu autoroute de l'avenir bi ñoom nag mer nañu loolu ñoo ngi ñaawlu doxalinu seen njiit bu ñu sukkandikoo ci ñoom dëpp bi ñu ko tabbee ci biile bërëb boobu ba tey dafay def yoo xamante ne àndul ak seeni activité bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général collectif bi. ñëwee ba léegi avec cette nouvelle direction là am na beneen direction bu fi njëkkoon nekk vraiment ñooñu ñoo gënoon flexible ñooñu ñoo gënoon mën a nourrir le dialogue social mais kii bi mu ñëwee ba léegi il a bâti le record de sanctions defagul sax 2 ans mais li mu joto dàq ki def 5 ans dàq ko. ñu teg ay tuuma yu bëri ci ndoddam dàq bi muy dàq nit ñi ak rappel à l'ordre liggéeykat yi nag ñoo ngi wax ni ndogal yi dafa tar loolu. koo xam ne da ngay ñëw liggéey ci ki lay liggéeyloo amul respect ci yow amul considération ci yow faalewu la moindre faute mu utiliser sanction extrême loolu lañ bëgg mu deñ dañ bëgg à ce que xëy na duñ ni bu ñu dàq kenn bu ñu sanctionné kenn waaye nag nit ki su defee yenn loo xam ne dafa jara dàq nga dàq ko mais loo xam ne jarul dàq vraiment am na ay sanctions yoo xam ne yu dul licenciement yu fi am. bu ñu sukkandikoo ci délégué wu personnel bi ñaari employé dàq nañ leen ngir motif léger. une dame. soxna si fu mu nekk nii dafa nekk ci procédure de licenciement maanaam dañ ko bëgg a dàq lu tax nag ñu bëgg koo dàq mooy que ni dafa amoon repos médical dañuy xaar mu ñëw pour ñu jébbal ko ab lettre bi nga xam ne moo koy xamal ni dàq nañu ko kii sax di assistant RH bi moom te nga xam ne àndul si dàq bi moom itam dañ ko si faf boolewaale ndaxte dafa bañ a def luñ ko sant. On l'a licencié pour non atteinte de cet objectif. ñoom nag ñoo ngi xam ne dinañ amal ab grève ak yëngal li nga xam ni moo di tali bi bu fekkee jiboowuñ ci seen waxtaan. suba incha allah à 11h convoqué nañu ñun ak entreprise bi pour que au moins essayer de nous concilier ñoo ngi ñaan yàlla nañ aboutir pour que ñu mën a teg lépp ci jàmm ku ci nekk dem liggéeyi loolu moo ñu gënal mais loolu su amul tamit su amul conciliation on va déposer un préavis de grève pour passer à la vitesse supérieure mooy lan vraiment interagir ci autoroute bi. ñoo ngi woo nguur gi ak ministre de tutelle bi ngir ñu mën a gaaw jël bii le dossier ngir jàmm mën a am ci dëkk bi. Mame Seynabou Babou directeur général ba moom mi nga xamante ne moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma moom nag daal dina xam ne jamono ji kon joxe na bataaxal jóobu ko fi nga xam ne moo di inspection bu travail lépp nag ngir daal di leeral anam bi nga xamante ne moom la liggéeykat yi nekkee ci bërëbu liggéeyukaay ba di autoroute à péage bi waaye tam weddi kàddu yi nga xamante ne boobule collectif yëkkati nañ ko ne doxalin gu jaarut yoon rawatina nag ci anam bi nga xamante ne moom lay dàkkee ay liggéeykat moom directeur ba boobee bataaxal daal di xamle ci kanamu inspection bu travail ñeneen ñoo xamante ne jóg nañu ñaxtu démb wane la leen naqari di 25 junni étudiants yi nga xamante ne ñoom bokk ci université virtuelle bu Sénégal ñoom nag bokk ci juróom-ñetteelu promotion bi ñoom itam la ñu bëgg moo di ñu joyanti anam bi nga xam ne moom la ñuy jàngee waaye itam jox leen jumtukaay yi war ngir rek ñu mën a matal lu jëm ci wàllub njàng mi ki ñu ciy teewlu yëkkati seenub kàddu nag di Mamadou Ousmane Diallo ñu teewlu ko ci micro ITV. ren lu ñu orienté ci université virtuelle dafa bëri yaa ngi comprendre ñu si mel ne ay UCAD ay UGB ñoom ñëpp tàmbali leen bu yàgg bay waaj a def examen ñun ba léegi mënuñoo fex ba tàmbali te loolu noonu manque de considération la manque de respect bu ñu jox université virtuelle du Sénégal la parce que ñun suñ machine ak suñuy clé de connexion dañ ko wax mu leer naañ wax ji dañ koy wax mu leer machine ak outil ak clé de connexion la ñu war a jox ñu tàmbalee jàng cours de spécialité mënuñ ko def ci téléphone te defuñ ko tey defuñ ko ëllëg suñu machine la ñuy jàngee ñoo ngi nii di wax pareeguñu ki nga xam ne moo def discours français bi sànq di suñ mbokk étudiant fii la ko gendarmerie jël yóbbu mais lan la leen wax ana lu mu leen wax ana lu mu leen wax bañ jàpp ko ñoom kon li doonoon seen taxawaay kon ñun lépp lu ñuy jooy dañ ko war a jooy ci yoon mais kon nekkee wuñ fi kon lenn loo xam ne nii lu dul mel ni kuy côtoyer état bi da ngay ñëw di leen wax seen soxla
ñu naan la xaaral di défendre état bi te ñun lañ war a défendre waaw ñun lañ war a défendre si yoon ñun ay étudiants lañ comme yeneen étudiants yi nekk si yeneen universités yi parce que université virtuelle université publique la comme yeneen universités yi ñun dañoo am bac comme ñëpp ñun daamaleeguñ suñu licence 1 ñoom ñuy jeexal def ay licence 2 du fi amee déedéet ñun duñ ko nangu ñun buñ continuer situation bi def ay point de presse ba léegi dara sottiw dañuy waat ci mbedd mi te dinañ manifester. amical bi ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllub courant bi nag ñoom itam daal nañoo yëglu ñoom la ñuy sàkku itam ñu gën a jaaral liggéey bi ci yoon jox leen seen gëdd ci anam bi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee waaye itam daal di leen embauché ñoom itam daal nañoo amal janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Abi Ndiaye. woote wàllu loole la waa amical bi ëmb liggéeykati Senelec ñu leen di woowee prestataire fësal tey jii fii ci place de la nation ngir ñu jël leen ñu liggéey ci anam yu jaar yoon. fii nii koo ci gis rek mi ngi yor pancarte ngir wane seen nakar te di ñaawlu li ni mel. ñun dañoo rus li gàcce la dans un pays où que président de la République taxaw ne moom la jeunesse nañ leen former embaucher leen. ñun on n'a pas besoin de cette formation là parce que on est déjà formé tey ñu taxaw ñun pour ñu embaucher ñu il faut ñu génn xeex lii gàcce la ci kaw suuf te kenn waralu ko parce que président mënul wax ne yëg nañu ba bëgg a dee on est de tout cœur ak lépp lu ñu mën a def loo xam ne mën nañ ko def tey pour mu jeex tey dañ koy jeexal on en a marre. Moussa Niang di vice coordonnateur bi li amical mi ngi ñaawlu exploitation bi ñuy teg seen kaw. mu neex leen dinañu embaucher mu naqar leen dinañu embaucher mënatuñ ci leneen parce que mënuñu exploiter nekk ci ay privilèges yoo xam ne ñun ñooy nekk ci terrain bi amul dara lu ñuy am comme retour. ñu ngi woo njiitum réew mi mu indi ay saafara ci conditions yu ñuy liggéeyee. état sénégalais suñuy droit la ñuy laaj et on l'exige mu neex mu naqari nañu Macky Sall exiger waxuñu embaucher sans condition amul diplôme amul concours amul dara rien que embauchement. amical bi ëmb liggéeykatu Senelec yi ñu ngi xamle ni fii lekk nguur gi jëlu leen dinañu jël seen matuwaay ngir jot li ñu bëgg. Abi Ndiaye gannaaw seenu manifester bi kilifa yu Senelec ñoom nag daal nañoo indi ay tontu Basirou Sylla moom mooy directeur principal qualité ak li nga xamante ne moo di support bu Senelec daal nay weddi kàddu yi nga xamante ne nag jot nañu ko yëkkati raggu ba set ci yooyu la tuuma ñu teewlu ko moom itam Basirou Sylla ci micro Abi Ndiaye. ñooñu xam naa ni liggéey nañu ci périmètre Senelec waaye ci ay GIE lañ jaar ndax Senelec société la boo xam ni dafay planifier activité yi nga xam ni ressources permanentes yi ñoo ko mën a supporter ñu supporter ko yeneen yi nga xam ne aussi mën ñu ko supporter dañ koy sous-traiter ak ay organismes mën na nekk ay GIE mën na nekk ay société recrutement bi aussi en toute transparence lañ koy def ndax am nañ plateforme boo xam ni képp kuy wut liggéey ci Senelec nga nekk Sénégal nga bañ a nekk Sénégal fa ngay jaar ñi nga xam ni ñooy manifester bu ñu fàtte ni bu yàggul dara am na ay nit yu organisé woon sous forme de benn assemblée générale lañ doon def xayma woon nañu ñoom ci seen biir que am nañu juróom-ñetti junni société yoo xam ni ñoom ci seen wàllu activité ñi ngi liggéeyloo juróom-ñaar fukk junni nit kon yanuwul maana ñeenti téeméer nit ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent war a taxaw ni ñoom ñoo gën a yey juróom-ñaar fukk nit ak junni ak nit yooyu taxaw ni ñoo leen gën a yey ci liggéey bi alors que ñoo yam képp ci ñun ñu ci mën a def mooy bu ñu jëlee ay GIE ba ñu liggéeyal ñu ba ñu fay leen dinañ fexe ba toppatoo ndax GIE yooyu ña ngay fay personnel ba ñu jëloon ci liggéey bi bu ñu constaté nag ni GIE yooyu defuñu ko ñun dootuñu liggéey ñoom dañ leen di blacklisté dootuñu liggéey ñoom ñeent téeméeri nit ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi li may wax mooy masuñu am benn contrat direct ak Senelec bu fekkee ne aussi am na ñu ko am ci ñoom buñ ko indee Senelec dina taxaw assumer ay responsabilités ci wàllu waaye amul.
office national assainissement bu waa Sénégal ñu gën ko xam ci ONAS sama ngay waajal nawetu katuma 2021 ab lëkkaloo nag la amal ak commune yu Sénégal lépp nag ngir ñu fexe ba jafe-jafe yi nga xamante ne moo soxal jafe-jafe yi mbënn mi askan wi bañ a ko dundati nañu ko dundee woon ci atuma 2020 ay jumtukaay ak i matukaay yu am solo daal nañ koo teg ngir rek indi saafara ci jafe-jafe yi mbënn mi rawatina gox yi nga xamante ne ñoo mel ni gox bu Kër Massar amal nañu ab ndaje démb ci teewaayu suñu reporter Mamadou Dieng. ONAS fësal ab programme bu mu tàbbal liggéey bu jëm ci xeex wàllu mbënd mi muy liggéey boo xam ne danañu ko amal laata ak diirub nawet bi Kër Massar bokk ci commune yu mbënd mi gën a sonal maire gox ba ne liggéey yi ñu fa tàmbale woon ba léegi yeggul la. gis nañ liggéey bi démarré na ADM mi ngi foofu ñu ngi defar ay canalisation yu mag di defar ay bassin di yóbbu ndox mi ci forêt classée bi di ko dugal ci marigot bu mbaaw bi pour mu dem ci géej ñu am yaakaar ne loolu bu parewee li xewoon daaw du mën a xew mais tamit aussi xam nañ ne travaux yi comme ay travaux durable la liggéey bi gaawul noonu te Kër Massar dafa yaatu 25 kilomètres carrés la quartier yi dem na ba 140 kon xam nañ ne am na quartier yu bari yoo xam ne liggéey bi du fa egg. sapeur pompier yi ñoom bokk nañ ci ñu jiitu ci xeexu mbënd mi commandant Pape Ange Michel Diatta muy xamle ne ren it xeex boobule ci ñaari fànn la ñu koy amal la. comme année yëpp généralement ñaari dispositif la ñuy prévoir am na dispositif bu ñuy tuddee dispositif fixe ak dispositif bu ñuy tuddee dispositif mobile xam nga ne su tawee moom ak Dakar inondation yi nu muy demee amuñ moto pompe yoo xam ne mën nañ ko teg buntu kër bu nekk. donc te xam nañ am na ay points yoo xam ne ñu tuddee ay points noirs c'est-à-dire que su commencé taw rek même pour accéder fa da ngay am problème donc yooyu dañuy anticiper ñu teg fa ay suñuy moto pompe beneen dispositif mooy maanaam dañuy ñëw pompe ci benn secteur après ñu jógee foofu yóbbaat moto pompe yi pompe ba demaat pompe beneen secteur. lu ëpp fanweeri digle ñu amal ko ci njeextalu CRD bile gouverneur ne am na ci yaakaar Alassane Sall ne faaw ñu taxaw ci nu digle yile anto nañu xam ni. liggéeyu tali bi liggéeyu évacuation ndox bi liggéeyu éclairage bi public liggéey yooyu yëpp benn liggéey rek la et nañ ko comprendre noonu jàppalante accompagnante ba benn ci liggéey yooyu du tardé pour le bien des populations ak seen sécurité. office national de l'assainissement du Sénégal ak communes yi boole seeni doole ngir gën a ñoŋal nekkinu nit ñi ci wàllum assainissement. ci noonee ONAS xaatim ñeenti déggoo digganteem ak commune bu Rufisque Rufisque Est Rufisque Nord ak Thiaroye-sur-Mer. Mamadou Dia ñu delluwaat àddu ca la xewoon ci hôpital Magatte Lô bu Linguère ba ñeenti doomi aadama di ay liir nag ñàkk ci seen bakken jawriñ bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr daan nañ cee àddu nag tey ji ci suba moom Abdoulaye Diouf Sarr ma ngay xamle nag l'enquête mi daañu ko wëyal yemu ca nag ci leneen la mu àddu moo di docteur yi nga xamante ne dañ leen di faral déjà affecté maanaam sàkku ñu dem liggéey ci biir gox yeeg gox-goxaan yi dëkk-dëkkaan yi ñu lànk ne duñu fa dem li nga xamante ne nag moo di dogal yéen ca jël moom Abdoulaye Diouf Sarr àdduwaat na ci jamono ji nga xamante ne itam dañ doon amal revue annuelle ñeel wàllu wér-gu-yaram jorin bi ñu teewlu ko ci micro ITV. am na lu xew hôpital Magatte Lô yàggul mooy ñeenti bébé yoo xamante ne ñàkk nañ fa seen bakkan am na benn enquête boo xamante ne mi ngi en cours mais jël nañ rapport provisoire mooy rapport bu njëkk bi boo xamante dañ ko war a xóotal mais lu ñu mën a seetlu rek mooy que ne am na sooxe ci service boobu moo tax tout de suite ñu jël décision ne directeur ba fa newoon il faut absolument que ñu génn ko ci hôpital boobu parce que taxawaay bi des na mais beneen bi mooy képp ku doon liggéey ci centre de néonatologie boobu wax nañ la nga toog enquête bi nga taxaw ñu poser la question xool fan la sa responsabilité toll ci mbir moom bu ñu jotee enquête définitive bi incha allah danañu jël toutes les mesures yoo xamante ne c'est des mesures complémentaires nécessaires bu boobaa. li ñu mën a wax itam mooy effectivement am na liggéey boo xamante ne dañ ko war a taxaw def ko ci hôpitaux yëpp ba képp kuy spécialiste bu ñu la convoqué affecté la ci benn région nga mën fa dem parce que bu ngeen fàttale ko
ay at si gannaaw bourse spécialisation 150 000 euros 150 000 yooyu président ne pour ñu am ay spécialistes yu bëri te xel il faut mu def bourse bi 300 000 ñu def ko 300 000 ba léegi xale yu bëri nekk ay jeunes médecins te ñuy bëgg ñëw spécialisé mais nag boo jàngee ba pare ñu jël en charge sa jàng nga nekk fonctionnaire da nga war a nangu fépp fu ñu la affecté rek nga dem liggéey fa. ñeent fukk ak juróom-benn doomi aadama ñoo génn yees amee doomu jàngoro bi coronavirus la ñuy waxtaanee ci test yi nga xamante ne amal nañ ko junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent ci doomi aadama ñaar fukk ak juróom-ñeent ñoo ci ay cas communautaire fanweer nag wér nañu ci bile feebar fukk ak benn ñoo ne ci sauvetage ci ba supp nag démb àllarba amul benn doomi aadama boo xamante ne faatu na ndax feebar bi di coronavirus. ba tey ci xibaar yi ñu yegg si ci ponk bi nga xamante ne moom lañ leen di gën a xamaleek dëkk yeeg dëkkaat yi ci réewu ko Sénégal tey nag fi ñu leen taamul mu di gox bi nga xamante ne moo di Ñiic mi ngi bokk ci fi nga xamante ne moo di département bu Dagana nekk gox boo xamante ne nag la ñu koy ràññaatle bokk na ci wàllub mbay waaye nag jamono ji askan nga fay yeewoo ne nag teg gët li nga xamante ne moo di wàllub ndox bu sell mu ñu mën a jëfandikoo loole nag moo di seen jafe-jafe ca Ñiic dañu fay ànd ak Cheikh Sall. département bu Dagana région bu Saint-Louis commune bu Ñiic mooy xëtërëg wàllo mbay di la askan wi yeewoo ci juróom fukk ak ñeenti village yi ko ëmb di yëngu bu baax. commune bi nag nekk na lu mat 54 villages officiels ak lu mat 20 et quelques ay hameaux population bi dem na ci 30 et quelques mille. mu nekk nag commune boo xam ne nii bare na ay ressources ci wàllu mbay ñi di ci yëngatu ci bépp fànnu mbay nag ñu ngi ko fiy bay lu dul ceeb rek ñu ngi ko fiy bay. fii mu ne affaire marché amu fi dañuy bay ba pare xale yi ne fii di woote sa Touba pour kaay leen dimbali koo dem bari di jaay baan kaay dimbali ma sama affaire baa ngay yàqu xam nga ni kooku baax amatu fa. dèjà yenn tool yi fi lay nekk ba yàqu noonu la ñu ko fa seeni borom bàyyee ñett yi daal moo ci tane xam nga ñeent sax muy ñambi pataas soble ñett yi ñoo ci tane ndax moom bu fekkee ni dégg nga ñor naat mën nga néggandiku waaw du gaaw a yàqu mais à part ça loolu la ñuy fi bay yëpp bu ñu yéexee di ko jël ko rek. day yàqu sa tool ba nga koy bàyyi mu yàqu loolu moom dëgg moom seen jafe-jafe la totalement parce que képp kuy bay te xamuloo foo ko jaayee soo paree mu des sa loxo moom baaxul. wuuteeg lool ak li waroon a am waalo miy wëgg dëkk yu mag yi mar lool ci ndox mu sell. te usine bi nekk fii tout près usine bi dañ koy dox fii la nekk usine Kër Mama Sarr bi nekk fii ndox mi di jóge fii waa Dakar di naan ba mànd ñun ñu toog c'est pas normal dañuy xëccoo ndox tout le temps 4 heures du matin la jigéen ñi di jóg. di ñëw fii jommi mën na fi am lu ne mën na fi am parce que fii àll la xam nga fii village la lu ne mën na fi am mais fii par 4 heures du matin la nit ñi di rang di ñu naan ndox. waaye ñi nga xam ni ñoo amoon ndox si bi usine bi di doog a samp ay 72 73 dëkk bi ñi def fa borne fontaine dëkk bi màgg ba mat juróomi la fa nekkoon te benn borne ba nekk fa moo waral mar wi ñooñu nag tey soxla nañu lool. ku leen jàppale si ñu am branchement sociaux ndax nag tey dañu yaakaar ni lac de Guiers bi dafa waroon egg tey si ñii ni waratuñu fay ndox waxuñu nag waratuñu fay ndox tey egguñu si waaye dañu egg si tey jii gën a mar ña nekk sa Dakar. njiital bokk moomee lii mel ni seen man-man bëriwu ci. askan wi dem bay mujj di wëlbatiku ci dex gi. jigéen ñi dañuy dem ci dex gi dañuy root def lalañ def javel di ko naan te loolu day daw suñu biir doom yi di daw suñu biir yi parce que doo mën a yemale lalañ bi doo mën a yemale eau de javel bi dex gi dafa salte te dafa am ay feebar day indi feebar dañoo bëgg nag ñu defal ñu lotissement ñu am ay ndox comme ñëpp ci dëkk bi. muy mel ni nag waalo yi bégguñu feccatuñu waalo te way wa mar naan marul naan ab bàkk la rek fii waaye. amu fi jëmm.
Cheikh Sall ñu àddu ci wàllub tàggat yaram ak MMA Reug kon mi nga xamante ne nag ñàkk na ñeenteeli combat ba mu doon amal moom Reug doomu Sénégal bi kon nag démb la nag ñàkk ñeenteeli combat boobee jëm ci MMA waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy tàggat jamono ji nee nañu dafa seen nañoo dugalub recours entraîneur am ka koy tàggat la ñuy teewlu Leyti Sène moom moo àddu nag ci téléphone Moustapha Gabar Diop. neexul kenn souhaité wu ko mais ci sport moom il faut ngay am gagné rek am perte am match nul am aussi comme li ñu arrivé démb ndax li ñu arrivé démb ñun dañoo jàpp décision arbitre la boo xamante ni c'est à revoir. D'ailleurs dugal nañu recours bind nañu kilifa wan FC yi donc ñoom pour ñu xoolaat affaire bi problème d'arbitrage aussi ak résultat bu ñu mënti jox après dañuy xam ne rek xëy na loolu aussi day am ci fond de combat yi ku ne xam naa ne wan FC ñu ngi signé ak ñoom 5 combats yàlla dogal na jongante nañu ñett yi ñu perte benn bi en attendant recours bi di génn di ko sant yàlla bu baax a baax di sant aussi rek encore une fois dama koy répété sénégalais yi ndax xam naa ne yeneen ñaari combats yi des itam ñoom lañ ciy àndal rek côté làmb ji ku ne xam na ne Covid bi moom moo ñu woon bouleversé xaw a jaxase adduna bi sax comme ni ma ko mun waxee donc amuñu guñ woon date boobu noonu nag mooy li nga xamante ni moom la ñu xaar war naa rencontré d'ailleurs njiital Sénégal Entertainment muy Mao Cissé tout à l'heure bu soobee yàlla donc pour ñu waxtaan ci affaire d'attaque xëy na ak yeneen quoi bu ko defee fële moom incha allah rabbi champion day ñibbi si rek dellu si waat ci suñu biir ñun ñi nga xamante ni ñu ay mbokkam ñu wax dëgg yàlla rek defarwaat bu njëkk daal di demaat pour combattre bu soobee yàlla. Leyti Sène manager bu Reug doon àddunoo ne ci téléphone Moustapha Gabar Diop ñu yegg si ci ponk gu mujj ci jotaayu njolloor si li yéen kaay yi xëy fësal tey dañ ci ànd ak Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca parrainage bu Sénégal na dëñ na dakk ci réew mi loolu mooy bëgg-bëgg CEDEAO Vox Populi ne benn requête la maître Abdoulaye Tine dugal ci CEDEAO ngir dakkal ko tontu li nag démb la wàcc ba tax kuréel wi jox état bu Sénégal juróom benn weer ngir mu tënku ci digal wi dakkal parrainage bu Sénégal ba mu jeex tàkk maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi ni lii mooy fédéré nag njiitu réew mi Macky Sall nanu ko falee ci bopp réew Sénégal dara baaxu ci moom njiitu USL yamu ca ndaxte nee na élection 2019 yi tënku ci démocratie te dajalul kenn te nag parrainage bi moo tax ba gàllankoor yi yëpp am ci ba ñëpp ñi bëggoon bokk ci élection yi mu ñu cee bokk maître Tine ne li war na ci réewum Sénégal mooy parrainage bi ñu dindi ko ba noppi jël lépp sànni ci mbalit mi maître Ousmane Seye ci Vox Populi dogalub cour de justice bu CEDEAO bu dee moo ko wax teguwul ci yoon ndax def na luñ ko santul ndax amul benn wareef ngir jël dogal bi jëm ci état bu Sénégal maître Tine ne ko demal noppalu ji ndax ndigal wii wàcc na ba noppi jëf rek lañ ci xaar te loolee nag muy neex mu naqari par la force doole mbaam dañ koy jëmal ci réewum Sénégal cour de justice bu CEDEAO tëbal na loi bi ñeel parrainage ci Sénégal ba noppi ubbi yoon wi dajj bunt yi ngir képp ko bëgg samp sa nënd ci élection yi ci Sénégal nga def ko ba mu jeex tàkk te dara du la ci tënk réew mi Quotidien cour de justice bu CEDEAO nag ma ngay freiné njiitu réew mi Macky Sall waaye maître Ousmane Seye nee na ndax dogal bi dogal bu ëpp la bàyyee ko ci CEDEAO jëm ci état bu Sénégal la Tribune l'opposition bu Sénégal jël na revanche am ci njiitu réew mi Macky Sall ndax cour de justice bu CEDEAO nag nee na parrainage bu Sénégal ci élection moom na dëñ laata muy jox àpp juróom benn weer ci état bu Sénégal ngir ndogal bi mu defee ko ba mu jeex tàkk dindi parrainage bi le mandat ne lu jëm nag ci parrainage bu Sénégal CEDEAO l'opposition bu Sénégal la àndal laas ni CEDEAO nag bëgg-bëggam lenn côté la mooy loi bi ñeel parrainage bu Sénégal ñu dindi ko ba mu jeex tàkk waaye professeur Iba Barry Camara la ma xam ne mooy CEDEAO nag mënta régler question parrainage ci Sénégal Les Échos en tout cas Abdoulaye Tine Cheikh Bamba Dièye ak Abdoul Mbaye ñoom ñooñu ñëpp dal nañ ci kaw état bu Sénégal ginnaaw ndogalub CEDEAO bi waaye nag Benoît Sambou ak maître Ousmane Seye joxuñu gëdd dogal wi ba tax ñu jël lépp kàjji ko Walfadjri ne CEDEAO nag jël na dogal jëm ci état bu Sénégal ngir parrainage bi ko ñu dakkal ko fépp ci réew mi Source A ne cour de justice bu CEDEAO joxeete na beneen digal état bu Sénégal waaye nag boobu mooy la du mujj fenn ndax moom njiitu réew mi Macky Sall ñaata dogal moo bàyyee ko ci kuréel googee te jëfewu ci leen lakk gëwoon ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère moo mer la bu futu njiitu réew mi Macky Sall Le Quotidien ci ndaje bi ñu amal ni ki démb nag ci conseil des ministres bi ci la yëb bi dëggam ak nakaram jëm ci lakk gëwoon ca l'hôpital ba yéeglekaay bi ne ginnaaw gu mu nakar loolu la xew ci l'hôpital Magatte Lô bu Linguère la muy sàkku nag mooy daan lëlu ci képp koo xam ne sa loxo takk na ci mbir yi critique ne Macky Sall njiitu réew mi nag taal na jëppee responsable hôpitalu Magatte Lô bu Linguère ginnaaw lakk gi L'As La Tribune ak Vox
Populi ne bëgg-bëgg moom njiitu réew mi nag du leen lu dul ay daan lëlu ci képp koo xam ne sa loxo takk na ci mbiri l'observateur ne daanakay tàmbali na wadd ndax ñaar ci infirmier yi nekkoon ci l'hôpital ba jëlee nañ leen fa te dossier bi ginnaaw enquête wu ci ubbi jël nañu lépp jébal ko procureur bu Louga Serigne Mor Mbaye psychologue la nee na réewum Sénégal ci boppam moo nekk ci kaw dëgg ginnaaw fitna ak jafe-jafe yëpp ñi nemee ko ci Sénégal le témoin ne ginnaaw fitna ak jafe-jafe yëpp yi am ci réewum Sénégal ak liñ ci yëkkati yëpp ci daan du mujj fenn maanaam ci kaw gàttal furaas daal di xëddeen yëglekaay bi ne tàmbalee ko ci musiba ga woon ci stade Demba Diop ba ca gaal gu suuxoon ca Bettenty lakk ga woon ca Médina ak musiba ga amoon ca géej ga ca Île Serpent yooyu yëpp nag ay menaces yu tar la ci njiitu réew mi yëkkati waaye ba léegi nag furaas daal di xëddeen yëglekaay bi ne kon nag lakk gi am ci hôpital Magatte Lô ca Linguère ñi ci joxoon baaraamu tuuma bu leen yeboo tëddi nelaw ba yandoon ndax dara du leen ci fekk ñu fekk di ñaar fukk ak juróomi liggéeykat yu tuwaay fort ci Le Quotidien ak Critique yëglekaay bi ne ñoom ñëpp kon ñu ngi ci kaso bi mandat de dépôt lañ leen fëgg talaata gu ñu dëgmal dinañu jàkkaarloog attekat bi Les Échos ni Cheikh Wade mooy ndaw ji ñàkkoon bakkanam ca Parcelles Assainies ginnaaw fitna yu jële woon ci Sénégal yëglekaay bi ne njabootam nee nañu nag lañu bëgg mooy yóbbu mbir yi ci kanamu ëttu attekaay ci Sénégal las ne bari Gold dañ ko jàpp loxo ci poos ginnaaw fraude fiscale yi mu doon def tollu téeméer ak ñaar fukki milliards sunu xaalis Libération ne foo bi yéey nag ba tey ba ngay jaabaajo nga ci réewum Sénégal ndax lu toll ci benn milliard ak xaaj lañ ci jàpp te yéen te nag lu toll ci juróom-ñaari nit lañ ci teg loxo diggante Ndakaaru Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar L'Évidence ne maître Augustin Senghor ginnaaw bëgg-bëggam ci bopp fédération bu Sénégal kàddu yee ngi jiip yëglekaay bi ne gaay nag nee nañu mënees na ko nangul lépp ba mu des ñeenteelu mandat ci bopp fédération bi ñu bàkku jëm ci làmb ji sunu làmb yëglekaay bi ne mbëru chômeur yi am nañu liggéey dalee ko ci Lac Rose Issa Pouye Zarko Jordan ba ca Pakala ndax ñoom ñëpp am nañu combat L'Observateur ne diggante ñaari way dencante yi di Moussa Kane ak Adama Diaw seen diggante na taxatul ndax Moussa Kane di borom kër gi moo fëgg jabar ji plainte ci kanamu ëttu attekaay bi ndaxte nee na da doon yër téléphone am mais da ngay seet loolu rek. Mama Ndiaye sant ko gërëm ko mbokk yi sant leen gërëm leen ci ànd bekk suñu yaa programme ci ITV fàttali ne ITV chaîne 217 canal plus Afrique dellusiwaat na jégalu nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu nekkee woon kon nekkula woon ci suñu coobare di leen jaajëfal ci ànd bekk suñuy programme xibaar yi nag day wéyandi ci www.imedia.sn jaa ngeen jëf